bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na mi ngi leen di delloo am nuyoo bu baax di ko teg ci loxol Aliou Diop mi nga xam ne moo jiite délégation bi ak Abdoulahi Racine Kane ak Tamsir Thioy mi doon wax léegi Tafsir Thioy mi doon wax nee da ngaa nekk mu fassir nag nee na yow daal da ngaa wuyu saw tur nee na ñi ngi leen di dalal jàmm bu baax di sant nag bu baax ci tànk yi di yóbbante am nuyoo akuk cant ak ngërëm jëme ko nag ci président Abdoulaye Wade mu ne muy loo xam ne ku ko sant ci fii ci Touba wala nga gërëm ko nee na loolu du jaaxal kenn ndax taxawaayam ci yoon wi wala nag sax ci réew mépp lay wax ndax moom nee na moom mii mas nay waxtaan ak kilifa gu mag ci réew mi nee na lii yàggut muy waxtaan ci mbirum Ablaye Wade ci ni yàlla maye xel Ablaye Wade ak xalaat ak fi mu yóbbu Sénégal nag kooko ne ko ñin ñi nga xam ne ñoo jaar ci administration ñu formé ñu inaam lan ñu jàngaloon jàppoon nañ ne réew mi mënut a agsi fii nee na démb rek la ciy joxe seere bi fi sëriñ buub ñëwee mu ne ko Abdoulaye Wade noonu la daan xalaate lu mu romb rek xalaat ca dara nee na mi ngi fàttaliku ndeysaan am na tëli bu mu doon immigré fii 2017 bi mu rombee Ngaabu mu gis ni xur yu bindoo mu ne fii daal ni ma ko gisee yaakaar naa war naa am ndox moom noonu la ko yàlla bind nu mu romb rek am ca xalaat 2011 lii ñuy dund tey ci dëkk bi ci la ko waxoon moom mii ne ma nañ bàyyi xel bu baax foos yi ne ci dëkk bi ak nab bi nee na loolu 2011 la ko waxoon ne ko bu yàggee nab bi dana yëkkati ko ci biti na ko sëg yiit muy armée yi buñ ko tëjut mu ne booba xëy na ca at mooma la sëñ Sidi Moxtaar doon xale booba tëjugoon armée yi daal ba mu ko jëkkee wax sëñ bi ne ko lool mu ne ko armée yi daal ne ci biir dëkk bi te ndox mi day jaxasoog nab bi nee ko loolu nag bu yàggee day indi ay wéradi kon moom dafa bari ay xalaat nee na moom mii nag yàlla da koo déggaloon ak moom ci xalaat mosuñoo juyoo daraan wax ne sëñ Bas mën na laa wax dëgg te doo mer ndax man noonu laa daa ànd ak moom nga mën a ànd ak mag lu mu xalaat rek jàpp ne moo gën ci Ablaye Wade dana ko waaye nag teewut yàlla déggale woon leen Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xamal na ko bu baax buñ mësaa toog sax ci jataay danaan ko waxal ak moom rek ndax xam na ne moom daa mën a wax ak moom mu ne ci loolu ak déggoo la ñu ngi koy nuyu bu baax di leen yóbbante am nuyoo ci doomam Karim mi nga xam ne moom itam doomam ma Abdoulaye Racine mii ànd na fekk moom ba tàyyi booba moo yoroon sàncee dëkk bi président Abdoulaye Wade moom loolee leen sëñ Muntaxa wax rek yoonu murit duñ ko fàtte mukk ndax daa jëf ñaari yëf ne ko sëñ Muntaxa seere léegi yoo xam ne kenn mënu koo fàtte benn bi mooy titre foncier Touba te loola bokk na ci li ko taxul mu jot ci réew mi ndax ki fi njëkkoon ba ko Sëriñ Saaliwu ñaanee mu ne ko loolu mënta nekk joxe ay gàllankooram ndax nag na ko ci république ci état
loolu xel mënu koo xalaat. ba mu génnee loolu la wax. ba ci sëñ Saliou waxee wax. mu mel ne lu ci xaw a dëgër. mu ne ko kon nag. maa ngi ñaan sëñ Touba. mu indi fi ku ma ko defal. nee na yooyu moom lim ci am xam ca fekke ko daa bari. ak yim ci dund ak moom. muy ku bëgg sëñ Touba. ku bëgg yoonu murid. koo xam ne daal doon na koo xam ne bu sañoon Touba mel na gën a kawe. Masaalikul Jinaan moom mii di Cheikh Mamadou Bassir ci ñi ci Ablaye Wade njëkk a waxal la bokk. bi mu koy lijjanti. ci jamonoy sëñ Baara. mu defoon ko yitteem lool. nee na mi ngi fàttali ko bis bi ko sëñ Sidi Moxtaar di yónni ci moom. ngir mu war a tàmbali liggéeyub jumaa ji. booba diisoon na ci moom lool. mu ne bu ma sañoon day sëñ bi bàyyi ma tabax ko ba mu àgg. sëñ bi ne ko xam naa sa yéene. waaye damaa bëggoon taalibe yi barkeelu ci. loolu moom sëñ Basiiru mii lim ci xam daa bari. yàlla def it diggam ak moom. xam naa cofeel gi mu amoon sëñ Abdou Khadir. moo law nag loolaa jeexital ci moom mii. mu am ci moom cofeel gu rëy. goo xam ne moom amutoon ab ab. loolu kon kenn mënu koo fay. danaa ciy nettali. bërki démb rek. laa koy nettali. bi muy dem ci immigration bi tëlib Touba ci kanam defoon. muy fàttali ne. bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi ko. booba dañ doon wax rek ci wàllu continuité bi. continuité ci mbir. ci dëkk bi rek. mu ne ko maa ngi fàttaliku. bi fi sëñ Sidi Muxtaar jógee. bi fi sëñ Baara jógee. booba da ko fekk bitim réew. président Abdoulaye Wade di ñëw. booba nekku fi sax. waaye bi mu siyaaree sëñ Sidi Muxtaar ba génn. li may wax nii nag maître Madické Niang seere la ci. da ko ne. yoonu murid day. kenn du ci doon ab taalibe. di ci joxe ndigal. rawatina man mi nga xam ne xam naa ne yoon wi doxee. mooy lu kilifa gi décidé rek. moo lay am. kon awma dogalu. di xalaatal sëriñ bi. wala mën naan ko defal nangam. waaye bu ma ci amoon xalaat day. danaa ko ne sëñ Bass na ko bàyyi mu continuer liggéey bi ak di taalibe. ndax continuité dafa baax ci mbir. nee na loolu maître Madické seere la ci. loolu nag mooy la ci gën a tuuti. ci lim mën a seere. kon daal moom li muy seere mooy ku dëggu la ci sëñ Touba. ndax ba mu amagul nguur. lu ne jànkonte naa ak moom ci dëkk bii. yéen ngeen dund kook moom. dem na ci kilifa ba tàyyi. toog fa ñaari waxtu di ko xaar. te gisu ko. te yàqu dara nag ci pas-pasam ci sëñ Touba. te ba ko yàlla joxee nguur it. da koo fàtte. ba mu demee ba ñàkk nguur it. soppiwu dara ci ak taalibeem. yàqalu ko dara. te néew na. nit ñàkk dara. te pastéefam yàquwul. ñëw na fii ci kër sëñ Touba gi. booba Karima ngi ci kaso bi. ñu baree bari ci dëkk bi dajeeg moom di wax ak moom. ba ci biir wax ja. ñu ne ko ñun dey. yow lañ àndal. booba sëñ Sidi Muxtaar moo fi ne. xam naa nag ñooñu dañoo wax bariwut ab xam-xam. ñu ne ko yow daal la ñuy déglu sa ndigal. foo jëm rek fa la ñuy jëm. bu nu sëñ bi waxoon la nee nit safaanoog say wax li nga wax la ñuy def. mu dagg leen. ne leen loolu moom. bu ma ko déggati. dama leen di yee. yéen mo yoonu murit nag seen force mooy benn baat. lu sëñ bi mën a wax. bu ngeen ci àndutit def leen ko. nee na loolu fekk na mu ñàkk nguur gi. te it mën naa tudd ñu baree bari ñu ko fekk. danaa ci seere leneen itam. élection 2012 yi. bi muy jub.
damaa waxtaan ak moom. na ko président day bëggoon na maa xam. looy xaar ci waa Touba. mu ne ko Touba de li ma ciy xaar weesuwut sëñ bi ñaanal ma. waaye soxlawu ma nag muy def déclaration di joxe ndigal. booba loolu élection yi des na de. des na ñetti weer. mu ñëwaat fii ci kër sëñ Touba bi. ci màggal gi sës ci élection yi. mi ngi toog. Pape Diop a ngi toog. Souleymane Ndéna ngi toog. Madické Niang toog. ma laajaat ko ne ko looy xaar mu jaaraat fa mu jaaroon. mu ne man daal soxlawu ma ndigal li man daal sama soxla mooy sëñ bi ñaanal ma. booba élection yi ak seegul. ba ñu àggee ci deuxième tour yi. ci altine ja. ay 6 heures ci ngoon. sëriñ bi Cheikh Mamadou Bassir jot ko téléphone. na ko élection yi de ni mu demee doy na waar. mu ne ma waaye loolu moo gën. ndagam am na jàmm rek. ndax am na ñoo xam ne. jàppoon nañ ne réew mi day tàkk. kon dafa gën. waaye nag doon naa la bëgg a woo téléphone sax. waaw loolu moom nee na mas na ko nettali ci kanamam. mooy bi mu koy jaale si soxna si. waaw. élection député yi la. waaw waaw. mu woo ko ne ko kat. dama lay yónni ci sëñ Sidi Muxtaar. dama lay yónni ci sëñ Sidi Muxtaar. waaye yóbbantiwuma la. na ma diw ak diw. te ñooñu ñu ngi koy dégg. waaw xam. ñëw nañ fi ne ma. dañoo bëgg a dem ci sëñ bi. wax ak moom mu joxe ndigal. mu ne ma nag. waxal sëñ bi ne ko. lu yàgg. bu ko kenn mën a tax a joxe ndigal. te ngeen xool booba situation bi mu toll woon. daal di cay teg ay kàddu. loolu xam ne mëneesu ko teg ci ab rajo. laa ilaaha kero ba mu ñàkkee nguur gi. ba mu xëyee rek daa ñëw ci sëñ Sidi Muxtaar. sant si kon loolu boolewu ko ak yoon wi. kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. di ko ñaanal mu gën fee yàgg. yàlla gën koo sàmm bu baax. dëgëral ko bu baax a baax a baax. jërë ngeen jëf. nga gore te xam li ngay wax nañ nangu